Moment venu, je précise bien, je ferai le choix qu'il faut, mais sans pression aucune. Ah bon? Man, je ferai le choix. Tànn diggante Assemblée nationale wala sama maire yi bële. Tànn ci benn assumer ko pour respecter l'engagement qui a été pris par le président Ousmane Sonko, et parce que moi je me vois dans cet engagement, c'est mon engagement à moi, puisque c'est l'engagement de la coalition qui avait porté la candidature d'Ousmane Sonko. waaye nag fii ak booba nañ ma may sama jàmmi xel. ma def tànneef bu ma kenn tànnal. booy tànn waaw man may tànnal sama bopp. li ma ci war. def ko ci heure ba ma ko war a wax sans aucune pression incha allahu rabbi. ma teg ko foofu. léegi lan moo tax coowal boolay ndombal tànk yu bokkul tubaab naan ko cumul de mandat jur coow ci benn parti dong mi waa Pastef yaakaar naa lii moo mérité ñu taxaw ci d'abord ndax loo gis dafa am lu ko sabab. Pastef dafa ñëw ci langum politique bi jaay benn projet sénégalais yi projet bu bokkul ak li ñu tàmm di dégg ci politiciens yi. ñu bari dañoo yaakaar ni le fait que sénégalais yi surtout li ci ëpp jeunes yi dañoo xool kanam Ousmane Sonko wala Pastef mu neex leen rek ñu topp leen gumba taxlu déedéet jeunesse bu responsable la ñu am ñuy déglu ak di taataan xam lu ñu bëgg ci seen ëllëgu réew ak fan lañ ko yaakaaree. Pastef dafa ñëw incarner rupture maanaam tàqali ko xeetu politiciens yi fi yàgg am. d'ailleurs kenn ci li waral coow li tey muy Birame Souleye Diop ñun dañ ko déglu woon ci benn émission muy Salon d'honneur bu Walf TV muy expliquer anam gi Pastef juddoo mu ne boo gisee ñoom bi ñuy sóobu ci politique lu tax duggun ci yeneen parti yi fi newoon mooy nee nañ dañuy bañ ñooñu soppi leen soppi seeni jikko. dañ doon def ay daje les vendredis di waxtaan bu ñu jullee ba pare toog waxtaan. di waxtaan di def les constats ci Sénégal xam nga ñun ñëpp dañuy toog di waxtaan ci dëkk bi ci sunu kër yeeg ci sunu jotaay yi yëpp dañuy ci toog di waxtaan. foofu aussi dañ doon toog di waxtaan foofa ñooña ci Sénégal. mais toujours il faisait les mêmes conclusions dëkk bi doxul. ci lañ wax ni bon ñun est-ce que ñun le serment qu'on a prêté d'être des serviteurs dans la loyauté de l'État et non de personnes indiquées. est-ce que war nañu continuer toog bàyyi dëkk bi muy dem nii à volo ci la ñu wax ni on devait s'engager qu'est-ce qu'il fallait faire est-ce qu'il fallait rentrer dans un parti politique existant ou est-ce qu'il fallait créer un mouvement ñu ne non mënuñu créer un mouvement parce que mouvement yi li ñuy jiiñ parti politique yépp mi ngi ci mouvement yi te am na njariñ boo xam ne parti politique am na ko te mouvement amu ko ndax compétition pour jël réew di changer mouvement mënu ko. mais parti politique moo am la machine pour le faire. kon nañ dem def ci parti politique. et on a posé une deuxième question la deuxième question moo nekkoon est-ce qu'il fallait dem dugg ci parti politique boo xam ne am na ba noppi wala est-ce qu'il fallait créer un parti politique. ñu ne ñun li ñu bëgg a andi ci soppiku boo demee dugg ci parti politique diggante base ba ngay nekk ak keroog nga yegg ci la maîtrise de l'organe xëy na yow di nga soppeeku te doo ko yëg ñu ne kon on va créer notre propre machine. donc lii misaal la ci lan moo tax parti Pastef dong moo am ay coow jëm ci wàllum cumul de mandat parce que ñoom ba ñu ñëw ci seen politique bi dañoo incarné lu kenn incarné wul woote lu kenn wootewul dige lu kenn digewul nu ñun bokk ñook li fi nekk. tey lan mooy coow li wàllum boolay ndombal tànk yu bokkul particulièrement doon maire ba noppi doon député di leeral foofu noonu. yoonu Sénégal aayewu ko benn yoon ndax xam naa du ñàkk ci commentaire yi am ñuy poser ay question ndax yoon da koy tëram déet yoonu Sénégal terewul doon maire boole ci doon député waaye Pastef ñoom ba ñu dugg ci langum politique bi dañ ne genre pratique yooyu noonu ñun dañ ko fi jëlee ndax ëpp na ci doomi aadama di boole ndoo di gérer yenn poste yi ngir nag loolu Pastef mooy wax ne suñu biir parti lañ koy dooree ndax bàjj sa wewu tànk ñu ne ci seen biir règlement intérieur boo demee ci article 17 dañuy aaye ko boolay ndombal tànk moo xam ci bépp banqaasu parti bi maanaam biir Pastef benn membre amul droit dajale ay cër ci anam gi ñu structuré mbir yi lu ne dañuy bàyyi kenn gérer ko boobu Pastef amagul député amagul maire waxuma la ak yootu présidence de la république. am ñu ne kat ñii kon ku leen dénk ñu doxal réew mi
ndax sëgëm jotaguñ ci pouvoir ndombal tànk fexe ba organiser seen parti ba kenn amul possibilité boolay responsabilité yu bokkul donc ñii wute nañu ak ñi fi nekk depuis jamonoy indépendance. donc ñiy laaj lu tax wàllum cumul de mandat concerné donc waa Pastef lii ci la bokk ñoom ñoo ñëw ne doxalin bu bees la ñuy indi proposé ko Sénégalais yi ba noppi tàmbalee ko seen biir parti. ñu dem ba atum 2019 Pastef ne dañuy laaj réew mi jiital seen njiit muy Ousmane Sonko dem ak coalition waaye itam programme bu ñu naan jot na maanaam jot na Sénégal jël beneen xar kanam waaye itam adopté beneen xeetu politique yorinu réew bu bokkul ak liñ fi yàgg gis. lu tax nag ñu sawar lool ci dellu si waat ak programme bi mooy ñun dañ ci defoon vidéo en 2019 ñetti at ci ginnaaw ba ñuy waajal présidentielle yi. ñun ñu waroon présenter candidat bu ci nekk lan ngay proposer Sénégalais yi buñ ci noppee bàyyi ku nekk def sa tànneef. gannaaw gi itam ba yenn candidat yooyee rawatina ci opposition bi jëlee beneen yoon bu bokkal ak li ñu diggoon Sénégalais yi tàmbalee ko ci Idrissa Seck ba ci Issa Sall ñun dañ ci defaat vidéo vaar leen kon tànk yooyu ñu nekkoon ñun duñ ko bàyyi benn yoon. lan la Ousmane Sonko diggee woon ci programme jot na. boo demee ci parti bi ñu jagleel institution et liberté publique maanaam anam gi ñu namm yore bànqaas yi doxal réew mi bu weesoo dooleel bi ñuy dooleel député bi ci wàllum xam-xam ak taxawu kenn du boole ñaari ndombal tànk yu bokkul moo xam ndombal tànk yoo xam ne dañ la kaa fal wala ndombal tànk yoo xam ne dañ la ko tabb. tubaab yu leer nañ lañ ko bindee l'interdiction de tout cumul de mandat électif et de fonction. maanaam bu ñu leen dénkee réew mi diggante 2019 jàpp 2024 nii la ñuy doxalee kenn du boole ñaari ndombal tànk yu bokkul. finalement yàlla xañ leen 2019 waaye ne leen dencal naa leen 2022 mbiru suñu borom. yàlla def ci 2022 bii ñu nekk ñaari membre Pastef muy Birame Souleye Diop ak Cheikh Aliou Bey nekk ay maire ci seeni gox wëlbatiku doon ay député. ku ne boole ñaari ndombal tànk donc bu ngeen déggee coowul cumul de mandat concerné dong waa Pastef parce que ñoo ko diggoon Sénégalais yi kenn forcé wu leen ne leen bind leen ko ñoom ñoo ko xaatim dig Sénégalais yi ne bu ngeen ñu dénkee daañu leen won ni bokkuñoo ak yeneen politiciens yi li fi daan am dafay jeex. rax ci dolli lan moo tax ñu bari doon leen xaar mooy gannaaw élection législative yi. seen benn responsable ci diwaan bu Dakar muy Abass Fall moo ne Birame Souleye Diop ak Cheikh Aliou Bey ku ne da ngay démissionner ci benn poste soit nga doon maire dong yam ci wala nga doon député dong yaay xool. ñun on a été très clair te maa ngi wax télé laay waxee te après di nga ko gis dañu ne. si tu es maire. et député. après tu choisis entre les deux Birame Souleye sera obligé de choisir entre les deux. ah oui loolu la ñu wax. Il sera obligé de choisir entre les deux. C'est ça qui a été décidé en interne. Finalement ñaar ñi mbir yi concerné kenn ki mu Cheikh Aliou Bey nee na du démissionné ci benn poste dafay cumuler ñaari mandat muy lu bokkul ak li ñu diggoon Sénégalais en 2019 noir sur blanc. Birame Souleye Diop moom nee na dafay toog jël décision ci teeyu bakkanam kenn du ko forcer lenn. léegi nag ñun conclusion bi ciy def mooy ak situation bi. Pastef dafa am occasion pour wan Sénégalais que ni ñun bokkuñu ak parti politique mbaa politiciens yi ngeen yàgg miin ñun lu ñu leen wax loolu la ñuy def mën ngeen ñu wóolu ci kàddu wa ilaa loolu choix bu ñu amoon la ñoom may occasion seeni adversaire dëggal ni politiciens yépp a yem seen kàddu mbaa seeni bind jarul duma xale bàyyil ba gisal sa bopp wala bàyyil ba ñu jot ci nguur nga xam ñooy kan te choix boobu itam li mu leen mën a jural mooy dootul amati benn responsable Pastef bu ñemee di toog ci rajo télé wala ci réseaux sociaux yi di joxañ baaraamu tuuma ministre député wala directeur bu bokk ci nguuru Macky Sall te kookee di dajalay ndombal tànk yu bare bari maanaam jamono ji bu Pastef nangu ni ñoom dañuy def cumul de mandat dañuy exclure seen bopp complètement ci débat boobee buñ ciy wax dañuy mesurer seeni kàddu te ànd ak dal mbaa fuñ koy waxtaaneeti duñ ko fekkee pour ñun débat bi jarul sax xuloo mbaa coow wala di wut lay
da ngay def cumul de mandat nangu ni ci côté boobu noonu yow ak Benno Bokk Yaakaar PDS Taxawu Sénégal yéen ci bokk yam ñu boole leen def leen ci benn sac li ci des nag sénégalais ñoo koy décider ndax ku ne sa xel nga yor di xalaat sénégalais yi ñor nañ yeew nañ. ko tax solo bi tey loolu la woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.